wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleet ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci aaya bi nga xam ne ubbi woon naa ko démb ci yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. ma ñëwoon ak yow démb ba ci wàllu nuyoo waxoon naa la nuyoo bi bàyyee ko ci yàlla jëm ci mbindeefam waxoon naa la nuyoo bi bàyyee ko ci malaaka jëm ci doomu aadama waxoon naa la nuyoo bi bàyyee ko ci doomu aadama jëm ci moromam doomu aadamaam ci laa tëjee woon ak yow démb. nuyoo lu ama am solo la yàlla moo tànnal ñu ci turam yu màgg yooya nga xam ne boo demee ci ruuxul bayaan mu ne 3 junney tur la yàlla am. junne bu njëkk ba moom rekk ko xam, junneeb ñaareel bi malaaka yi rekk ko xam, junneeb ñetteel bi da koo séddale ci 4 téeréem yi. téere bu ñuy tuddee tawreet 200 tur yàlla nga ca, linjiil 200 tur yàlla, sabuur 200 tur yàlla, boo jëree alquran 100 tur yàlla nga ca. su ko defee nag ñii ne bu manqué benn waaye benn ba dugg na ca juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent de ñi ko xam-xam nañ ko, ñi ko réere nañ ko. yàlla nañu yàlla boole ci ñim ko xamal. turam yooya nag mu tànn ci benn bu ñu tuddee assalaamu ji ma la waxoon ne la tur la ci turu yàlla yi. yàllaa ko tudd ndax dafa mucc ci ak ayib, mucc ci ak manqué ku dul keneen ku dul moom mënoo mucc ci ñaar yooya. ayib yu fees pepp mi ngi ci yow yi feeñ ak yu nëbbu, ak manqué goo xam ne boo waxee mbaa nga jëf mbaa nga comporté wu rek mu feeñ ca. moo tax nag yàlla mi mucc ci loolu tudd assalaamu. tudd na salaamu ndax jaamam yépp mucc ci ak tooñam, li muy am kartan am force tu tax mu tooñ kenn. moo tax yooya kenn waru cee dëgg di ca tooñ. bu ëllëgee boo ca dëggee ba tooñ ca yàlla dana la rikki lam la joxoon ci pouvoir ak doole yépp mu nangu ko nga gën a torox ci mu tawte. tooñaay nga ya nga doon def yépp mu këpp la ko yonentoo ko wax mu ne bu yowmal qiyaamee waxuma la tooñaay ngee doomu aadama yi mais tooñaay ngee sax mala yi yàlla du ko seetaan. mu ne ba tax na gàtt bu ca amoon béjjën sa béjjën ya jaay la ba nga mbëkk sa moromam gàtt bu amutoon béjjën yàlla dana la xeñ sa béjjën yooya saxalal béjjén ya nga doon tooñee kim ko xeñoon jàllar bi ko ne ko fayul comme gàtt bi nim la tooñee woon nga fayu ba pare mu door a jël gàtt ya tooñante woon yëpp fayu mu door leen a soppi suuf nag. foofa nag la xéeféer yeeg tooñkat yi yuuxu ne yaa layta nii kuntu turaban xellante woon na ñun ñu soppeeku suuf comme ni ko gàtt yi soppeekoo. comme nag gàtt yi mala yi nga xam ne yàlla toggul leen jëf seen tooñaa nga ye ba yowmal qiyaama yàlla dana ko régler ba pare door leen a soppi suuf. waxuma la yow doomu aadama ji yàlla jox xel jox la lum la mën a jox boo ca dëggee di tooñ bu yowmal qiyaamee dana la rikki ba nga gën a torox te foofa rek mooy gàcce. waaye àdduna fii
lu fi nit mën a dund genn wàll gàcce la. xam na ñu dee ñu la xamut, xam na ñuy dund ñu la xamut, xam na ñoo xam ne ñu ngi dund yëguñ ne lii dal na ci sa kaw. waaye nag bu yowmal qiyaama yàlla dekkil way njëkk ñaag way mujj ñëpp, sa maam ya taxaw, sa sëriñ ya nga daan wax di leen mbubboo taxaw, sa ñi nga àndatoon ak yow képp taxaw, ñu njëkk ñaag ñu mujj ña taxaw, yonentu yàlla Aadama ba ci Seydunaa Muhammad ñëpp taxaw, kutbu yeeg ak taabi yeeg aw taabi yeeg ñëpp taxaw. su ko defee nag lépp loo nasoon ci ay pexe ak ci ay tappale ak ci lu bon yàlla fësal ko ñi publier ko pencam yàlla mi yëpp jàkkaarloog mbir ya yàlla nag door a jël nag loola lépp këpp la ko ba pare àtte la nga dem safara. su ko defee léegi xamul kenn kuy ñàkk a xam xibaar booba loolaa jara liggéeyal, loola moo jara daw, gis booba moo jara xalaat. te loolu ku koy xalaat loo nekk ci bànneex sa bànneex ba dana mujj soppeeku naqar, loo nekk ci wér sa wér ga dana mujj soppeeku ak wéradi, loo nekk ci wéttal sa wéttal ga dana mujj soppaliku ak wét. foofa nag muy yawma tubla sarairu lu ca yàlla daane la ca yàlla tofal moo lay daane fa maa lahu min quwwatin wala nasirin. te foofa amuloo benn force buy teree la nga doon nëbbu yàlla feeñal ko, xamuloo benn ku la mën a dimbale, du ab sëriñ du kenn du ab yonantu ba tax na la nga doon nëbbu ci ak caay-caay ci ak mbon ak i pexe yàlla na ko publier ñëpp teg ci seen bët. bis boobu jar naa baxi xel, wallahi jar naa baxi xel. te adduna bi jeex na, adduna bii dafa jeex tàkk. lu ci nit def lu dul mbaax def ko ci lu dul jaamu yàlla perte nga. rawatina ñaari at yii li fi génn adduna ci ay tànneef, li fi génn adduna ci nit ñu baax. da ngay dem ba ne sax ñun ñi fi des di dund ni sax amatuñ sécurité, ndax ñi nga xam ne ñoom la doon yàlla di wax ne walawlaa difaa'ullaahi naasa ba'duhum bi ba'din la fasadatil ardu. boo gestoo rek dootoo gisati kenn ku nekk bàyyi fi kàmb goo xam ne ku ko mën a suul ci nga bàyyi gannaaw xamu fa. su boobaa nag kon kuy dund ci jamono bu mel noona di jamono bu wéradi, di jamono gàtt fan, di jamonooy jafe-jafe, wallaahi loo def lu dul delloo sa bopp ci yàlla rek perte nga. bala ngaa dee ñi lay sang di la seedeel ay wax yoo xam ne mën naa xam ay kàcc rek la, jàllar bi ko takk la def tax ba mu xóot ñi wan la gannaaw ñi dekkil la ba yonent bi nee na yow mooma da nga dégg sax ñu la suuli woon seen yëngatu dàll ya. su boobaa nag mbooleem loo mos a def lépp muy tabla bu taxaw ci sa kanam ñi door laa commencé ak tey càmbar dossier par dossier. wallahi bu la fekkee préparé la woon bis boobu dëru yaa ngi ko préparé woon di tooñ ci sa làmmeñ, di tooñ ci sa doole, di tooñ ci say force, wallahi bu ko lëggee bañ hubbi la fenêtre ci safara nga commencé jot sa genn wàllu mbugal seen jëmm ju xasaw ju bon mu daw di la dëgmal si nga ne ko bul ma jege mu ne waxuma la jege de sa kaw laay war de maa doon jëf ju bon dañ doon jëf ci kaw suuf tey la tey yaa ma doon war bañ nekkee ci àdduna tey maa lay war yaa doon kat ya maa doon kat ya nga doon war maa doon jongama ya nga daan war maa doon maanaam timit alal ju lewat ji nga xam ne moom nga daan war maa doon maanaam mbasin yu rafet ya nga daan war di ko sol tey nag maa soppeeku jëmm ju xasaw ju bon ju ñaaw ji war a war ci sa kaw ñu hubbi la fenêtre ci safara ngay jotaale sa genn wàllu mbugal ñu tëj sa rooxu gi doo seeti kenn du la seeti ba ñu wal bufta ba nga téye sa loxo bi sa càmmooy ci sa téere war a sorox sa péncam yàlla ma dem safara ku lay mën a xettali amatut. kon nag bis boobu nañ koy liggéeyal, bis boobu nañ koy bàyyi xel. maam Abdul Aziz mu baax ma yàgg na caa wax, yàgg na ca fàttali nit ñi xam la ca kanam a tax. kon nag loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. kon yàlla ñàkk gi ñàkk a tooñ ay mbindeefam moo tax mu bokk ci turam ya assalaamu mooy koo xam ne ñëpp a mucc ci tooñaangeem te bu doon tooñ ji jaadu ci moom rek la war a jaadu ndax moo bind mooy wërsëgal mooy kartanal ñi nekk fii ci kaw suuf di ko tooñ léeg-léeg ñi saaga ko léeg-léeg ñi bokkaale ko léeg-léeg nangam ak nangam waaye ànd ak loola lépp lu ñu koy tooñ yi bëri moom du tax mu tooñ kenn la nga jëf rek lay bindal ci kenn not ya nga ca am ak la nga ca jëf bu ëllëgee nga taxaw mu iqra kitaabaka kafaa bi nafsika yawma alayka hasiba nga xool sa cër yeeg benn bu ne not ba nga ca am dóoru sa bopp jooy te kenn dóoru la te yaa waylata maa li haazal kitaab laa yugaadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaaha bis boobu jar naa bàyyi xel. kon nuyoo ngoog tey nag damay wax ak yow rek ci nuyoo jullit ñi. nuyoo jullit moom la yàlla jàngale ci alquran ci suuratu nisaa yi aaya 86 ci wa izaa xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha
kon mu ne buñ leen nuyoo tee ci ab nuyoo te koo bañ ba nakiraal ko na ngeen fay nu gën a rafet niñ leen nuyooxee bu ngeen ko mënut ngeen dellooxee cam niñ leen nuyooxee bu nit ki taxawee sa kanam ne la assalaamu aleykum boo koy fay ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi bu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi ne la assalaamu aleykum wa rahmatullahi boo koy fay ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu bu la waxee nag ba xegg ci barakaatu boo koy fay bul paase barakaatu ndax yonentoo ne xaddu salaami al baraka day talab nuyoo mi ngi xem ci baraka nuyoo nag lu fi yàgg la keroog bi yàlla bindee suñu maam Adama ca meloom wax su ko defee meloom wa ñu ne mooy damir ji mi ngi dellu ci ñaari ismu la tudd na Allahu muy ismu saahir tudd Adama muy ismu saahir ñaari ismu saahir bu ñu tuddee nag damir ja day dellu ca ismu saahir ju mujj jë ala suuratihi ca meloom bu njëkk wa meloom bu njëkk wa mooy wan loolu la ko xasaali yu firee nekkoon na juróom-benn fukki xasabu ba mu ko bindee ba pare ne ko hee yow Adama mu ne ko labayka mu ne ko demal nga nuyu malaaka yële taxaw mu ñëw fekk malaaka yi ñu ngi toog mu ne leen mu ne ko nuyu leen boo leen nuyoo nga déglu niñ lay fayee su boobaa nag niñ leen nuyoo ak niñ leen fayee moo nekk sa nuyoo xeet mooy nekk tamit sa fayu xeet Adama ñëw fekk malaaka yaa nga toog mu ne assalaamu aleykum malaaka ya ne ko assalaamu alayka wa rahmatullahi ñoom dool nañ ko wa rahmatullahi ndax yàlla dafa bëgg buñ la nuyooxee nga fay nu gën a rafet nañ la nuyooxee yàlla ne ko nag ramassel ñaar yëpp nga yóbbu ko ci suuf yaag sa xeet week lii mooy nekk seen nuyoo xadiis bi Abi Hurayra moo ko génnee ci yonent bi Buxaari yu indi ko ak Muslim mu bokk ci xadiisu Muhammad ibnu Rafi' ya nii la xadiis bi tëddee xalaqa Allahu Aadama ala suuratihi tuuluhu 60 siraa'an falammaa xalaqahu qaala idhab fa sallim ala ulaa'ika an-nafar min al-malaa'ikati juluusun fastami' maa yuhayyuuka fa innahaa tahiyyatuka wa tahiyyatu dhurriyyatika léegi nag fa qaala assalaamu aleykum fa qaalu assalaamu aleyka wa rahmatullahi fasaadu wa rahmatullahi axrajahu Buxaari yu fi sahih boo demee da nga ko ci fekk nii la ko indee moo tax kon nuyoo Adama ci la ko yàlla njëkk a wàccee Adama di doomu Adama waaye mu jël nuyoo ba jox ko malaaka yi su ko defee nag malaaka yi fay ko yàlla ne ko ramasseel yëpp bu ëllëgee nga xam ne mooy sa nuyoo bu xeet wi waaye gis nga ba muy nuyoo assalaamu aleykum la yemoon malaaka yi fayee ko wa rahmatullahi yàlla dafa bëgg buñ la nuyoo booy fayal ni gën a rafet niñ la nuyooxee loolu saraaya yëpp ñoo ko reconnaître boo jëmee ci Ibrahima ba ko malaaka yi ñëw jumlatul fi'liya lañ ko nuyoo qaalu salaaman waaye Ibrahima bu mel ni fay salaamun la wax muy jumlatul ismiya boo jàngee balaaxa dañuy wax ne jumlatul ismiya moo ëpp doole jumlatul fi'liya moo tax kon buñ la nuyootee fayal nu gën a rafet niñ la nuyooxee lu boo ko mënut nga nuyoo ni la waaji nuyooxee moo tax nuyoo dafa bokk ci sharaa'ullaahi ci mandargaay diine yàlla ji la bokk te yàlla nee na zaalika wa man yu'azzim sha'aa'irallaahi fa innahaa min taqwal quluub seeti ko ci suratul hajj aaya 32 boo demee da nga ko ci fekk noonu su ko defee kon nag nuyoo ngoog lu ama am solo la nañ koy bàyyi xel tey jël nuyoo lislaam baat la muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nañu bàyyi nag yeneen nuyoo yi nga xam ne nasaraan yi ñooñu ko indil lii yahood yi indil ñu ko ñoom seen nuyoo tabaarakallaahu ay baat la yoo xam ne la muy tekki kenn xamu ko rombal naan la bonjour mooy waxi lan kii rombal naan la naka suba si la ma ca gën a métti nag mooy romb ak kilifa nuyu ko nu ngeen fanaanee ni mu fanaanee dafa la ko mën a wax yooyu yëpp nuyoo yu bon la yu lislaam xamut te yëpp ñu ngi ko royee ci tubaab yi moo tax yonent bi nee na woon yéen sama xeet wi li leen yàqal mooy toppandoor ku ñu war a topp warul toppandoor
da ngeen topp yoonu ñu leen jiitu woon sebre par sebre xasabu par xasabu ba buñ duggee ci paxam mbëtt sax ngi maanaam ngeen sóobum pax mooma la tattabi'unna sunnana man qablukum shibran bi shibrin wa ziraan bi ziraain xatta law salaku juhra dabbin la salaktumuuhu lii la yonent bi wax moo ñu tardeel da ngeen topp gaa yi leen jiitu woon seen yoon yu bon yooya sebre par sebre xasabu par xasabu ba buñ sóoboo paxam mbëtt sax ngeen fekk leen ci biir pax ma moo tax tey ñun bàyyi nañ fi nuyoo lislaam dem di topp nuyoo yahuud yi dem di topp nuyoo nasaraan yi dem di topp nuyoo yu kenn xamut seen xeeti nuyoo yooya nga xam ne duut jàngaleem yonent bi duut jàngaleem alquran te li ñu yàlla indil amul lenn lu mel ni moom ci sakkan ci barke ci baax muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nga wax ko waa ji delloo la ko moo gën nga nekk fa naan bonjour ak bonsoir ak naka suba seeg naka ngoon geeg nu ngeen fanaanoo ak nangam ak nangam ak ñenn ñi romb seen morom kuul ak yu kenn xamut baat yu bon yooya ñi dóorante ay conc ñi dóorante maanaam ay baaraam yu kenn xamut yooya yëpp duut lu lislaam xam te nag man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum kuy niru lu aw nit da ngay bokk mujj bokk ca ñoom kon nuyoo a ngoog su ko defee nag nuyoo dafa bëri ay ngëneel yu mu làmboo danaa la ci wax lenn ba tax na yow jullit bi bul ko remplacer te da dara bokk na ca ngëneel ya mooy yiw ñaanal nit ki yiw jàmm ñaanal nit ki teraanga ñaanal nit ki xéewal moo tax yonent bi dafa daan wax ne ñaar bul ko jox ñi nga xam rekk xem ca jox ko koo xam ak koo xamut kan ak kan mu ne joxe ñam foo ko manee del joxe ñam koo xam ak koo xamut ab nuyoo koo xam ak koo xamut yépp sotti leen ko ndax nit ku baax dafa war a yéene jàmm kum xam ak kum xamut waaye boo ne sama jàmm ji ñu ma xam rek laa ko yéene ku ma xamul bokkul ci su boobaa baaxoo moo tax yonent bi daan wax ne tut'imu taama wa taqra'u salaama ala man arafta wa man lam ta'rif hadis la Buxaari yu Muslim Abu Daawud Nasaa'i Ibnu Maaja ñu indi hadis boobu kon nuyoo d'abord mooy yéene sa moromam nit xiiw yéene ko teraanga yéene ko xéewal yéene ko jàmm yéene ko sutura yooyu yëpp nag ràcc ko ci koo xam ak koo xamul ñaareel bi nuyoo moo gën a gaaw ci bijji cofeel nit ki sax loo ko lum la bañ-bañ boo ko nuyoo rek bu yàggee rek maanaam mu bëgg la da nga mujj waa ji ni am aajoo moom daal du ma romb mukk lu du ba nuyu na ma kii daal moom amul morom kon nuyoo dafay bijji ak cofeel ci diggante ñaari nit ñay nuyoo xante moo tax yonentu mos na koo wax ne laa tadxuluuna aljannata xataa tu'minu wala tu'minu xataa taxaabu awala adullukum ala shay'in ida fa'altumuhu taxaababtum ñu ne ko axakay mu ne afsu salaama baynakum Abu Daawuda Muslim Tirmisi Ibnu Maaja yonentu bi nee na du ngeen dugg aljanna mukk lu ngeen gëm yàlla waaw yéen nag du ngeen mënu leen a gëm yàlla mukk lu ngeen bëggante waaw ñu ne ko mu ne leen du ngeen ñëw ma takk leen loo xam ne bu ngeen ko defee da ngeen bëggante ñu ne ko lan la mu ne da leen nuyoo kon kenn du dugg aljanna ku gëmut yàlla kenn mënu ci dara kenn mënta gëm yàlla te bëggoo sa mbokkam julli ni nga bëggee sa bopp mënuñoo bëggante lu dul dañuy nuyoo xante kon nag nañuy nuyoo xante nuyoo gi yóbbu nu ci mbëggeel googa firndeel suñu ngëm googa dugal ñu aljanna kese waaye romb nit ki naan su ma ko nuyoo bakkan la may fayee dootuma waaye bu fexemee sax neex bu fexemee kay xanaa naqari bu fexemee sax baax bu fexemee xanaa bu fexemee bon yéen wujj yi baxi leen loola nuyoo ante bakkan mënuma koo ñàkk nuyoo léeg-léeg nga bokk nit ki sàppe booy sëlmal sax da ngay bëgg a yéexamtalu balaa seen ñaari xar-xaram ngay maanaam jàkkaarle léeg-léeg ngeen bokki parti léeg-léeg ngeen bokki nangam ngeen bokk dëkk léeg-léeg ngeen bokk kër gi waaye doo bëgg sax foo dajeeg moom wala léeg-léeg bu ngeen bokk nga ne sax bala ngaa dem ci benn xew nga ne ndax du ma fa dajeeg diw su ma fa nar a dajeeg moom rek du ma demati loolu lépp mbon rek la mbon dong la yàlla bëggut ay jullit ñuy tongoxante loolu baaxut moo tax yonent bi daana wax ne dabba ilaykum daa'ul umami qablakum alxasadu walbaxdaau hiya alxaaliqatu laa aqulu taxliqu saara walakin taxliqu diina walladi nafsi bi yadihi laa tadxulu ljannata xata tuminu
wala tu'minu hatta tahabbu afala umbi'ukum bima yusabbitu zaakum ñu laaj ko mu ne maanaam lakum ñu ne ko laana mu ne afsu salaama baynakum bizarre mu indi hadis bi ci isnaad boo xam ne bu rafet la yonent bi nee na jàngoro ji nga xam ne dafa nekkoon ca xeet ya leen jiitu woon yukkat na namm ay tànkam jëm ci yéen sama xeet wi ñu ne ko yooyu jàngoro ñaar ban la mun a ñaar rek la mooy xañaan ak mbañal xañaane nit ki ak nëbbal mbañal sa moromam nit loolu nag mu ne waxuma la dafay waxuma wat kawar mais dafay wat diine saa yu la yàlla na tooyee xañaan mbaa mu na toola nga xam mbañeel ci sa moromam jullit sa jëm sa li nga amoon ci lu baax ma ngay watu di ruus comme kawar bu ñu wat yonent bi ne damay gëñ kii nga xam ne sama bakkan moom moo ko yore muy yàlla li may gëñ nag lu leer la mooy du ngeen dugg aljaana mukk lu ngeen gëm yàlla ku gëmul yàlla doo dugg aljaana mu ngi leen a gëm yàlla mukk lu ngeen bëggante du ngeen ñëw ma solo leen lu leen di may loola ñu ne ko lu ñuy may bëggante mu ne mooy ngeen di nuyoo kon gis nga nuyoo ni nga xamee importance li ci yonent bi wax nii rek war na tax koo rombate xam nga ko xamoo ko ne ko assalaamu aleykum bu la fayee bakkan affaire am la bu la fayu tamit bul tax nga bàyyi ko dee ko nuyu rek bu yàggee dana la fay su ko defee kon nag noonu nuyoo di bijjee ak cofeel ni la nuyoo tamit di fulee ay xiiw ku bëgg a am ay xiiw yuy fulalu ko rek nga def benn ñu fay la fukk nga def fukk ñu fay la ay téeméer del nuyoo kooku Imran ibnu Xuseyn moo wax ne benn góor dafa ñëw ci yonent bi ne ko assalaamu aleykum daa di yonent bi delloo ko mu toog yonent bi ne fukk koo de fukk la am beneen waaye ñëwaat ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi yonent bi delloo ko mu toog yonent bi ne kii xam na 20 ñaar fukk keneen ñëw ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yonent bi delloo ko ba pare mu toog yonent bi ne kooku am na 30 kon ndeke nuyoo bi noo gën a yokkee rek tabaarakallaahu sa yiw gën a yokku ki ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi moo ëpp loole ki ne assalaamu aleykum rek mais ki ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu moo ëpp loole ki ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi rek xam ca kon baat boo ca dolli rek sa yiw ñu koy gën di ful muy dolleeku te fi ñu jëm yiw du fa doy luñ la wax ne mën naa joxe yiw rek bul ko xeeb sottil mu gën a bëri fa ñu jëm ku fa teeri réccu billaahi da nga yëg ne boo fa teeree da nga xam ne àdduna bile nelawi ku doon gémmantu rek la wala àdduna bile nelawi kuy gént la wallaahi wala mu nekk yoon woo xam ne ngaa ñëw jéggi ko rekk jàll ku ko xam dana bëri loo xam ne kenn mënu la cee dugal ku ko xam dana bëri loo xam ne doo ca dugg fokk ku ko xam billaahi da nga xam ne bis boo ne sërëx ci kàmb ak bàmmeel billaahi da nga réccu la doon nekkee ci àdduna bi maa la ko wax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu ne gaayee ca bàmmeel yi boo leen fëggoon lañ gën a bëgg mooy dellusiwaat ci àdduna bi doonte assis saa la lu mu tuuti ci ay minutes ñu mën koo yokk ci yiw tam tëddaat yow nag yàlla indi la fi jëlagut la te xamoo kañ la boo hendu ji da nga fanaani boo fanaani wut da nga hendu ji te far force mu nekk ci juróom-ñaari bis yi benn am na ci boo xam ne doo ko jeexal li ko doree altine ba dimanche sa bisa ngi si kenn mënu koo génn fukki weer yeeg ñaar sa weer a ngi ci li ko doree janvier ba décembre mënoo koo génn xaw ma nag année ba ban la nga nekk ca li nga xam ak néew di ko caaxaanee di ci dugg ci yoo xamee ne ni mën na laa dugal safara bu la ko kenn jaral ci kaw suuf bu la ko kenn jaral koo mën a doon doo dugg ak moom bàmmeel su yaay wéet ak sa biir bàmmeel ba ca fa nga nekk te su boobaa la nga fay nekkee da nga wéet ak moom waxal loo xam def loo xam bàyyi méddam àdduna bii di poñet ni boo ko defee rek yàlla mën na laa dimbale ci lu bëri kon nañuy nuyoo xante point boo ca dolleeku rek boo ca dolli rek sa point gën a dolleeku tamit ci aw xiiw beneen bi ci tegul nuyoo dafay waral ñu ubbil la bunti aljana ya bu la ca neex nga dugg dañoo jëlee ci abi Yuusuf muy Abdullah ibn Salaam mu ne maa dégg yonantu bi ne yaa ayyuhan naasu afsu salaama wa at'imu taama wa sillu wa sallu wan naasu niyaam tadxulu jannata bi salaam moom sax nee na hadis bi la njëkk a dégg ci yonantu ba ñëw Madinatu Munawwara yonantu bi ne yaay dee leen siiwal nuyoo dee leen joxe ñam nit ñiy lekk te ngeen bañ di leen ñaax ndax boo koy joxe ko ci comportement wu rafet te ña nga ko jox nga yéene leen ko bunge ko kàddu yu baax togg ko ba mu baax nga teg ko te wane gannaaw mbaa nga ñëw toog lekkandoor ak ñoom
waaye léeg-léeg ni ngay tegee ñam wa di ñaan nit ñi waaye ñëw leen wan boo ko defee ñu wan la sa gannaaw seen sa ñam bi wala nga ñëw leen wan boo ko waxee nit ñi wan la gannaaw wala nga jox ko ba pare taxaw di ko ñaan nan ko boo ñàkk jom nangam ak nangam keroog ba nga xiifee nangam loolu baaxut yaay wala si am laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal azaa kallazii yunfiqu maalahu ri'aa an-naas si Ahmad Tijaan nee na buñ demee ba mujj ak jamono jëf ju yàlla nangu dafay jafe mën ngaa fanaanoo julli te du tax yàlla nangu ko nga xendoo koor du tax yàlla nangu ko nga jàng alquran yu dul jeex bi yàlla du tax yàlla nangu ko ndax moteur yi muy xol ya ñoo paan su boobaa kon nag mu ne li gën a gaaw ci liy gën a tax yàlla nangu jëf ya mooy togg ñam wu baax di ko jox nit ñu baax ñi togg ay ganaar togg ay ñam yóbbu ko ca daaray alquran ya yóbbu ko ci ñu baax ña ñi lekk ko Cheikh na Tidiane yi nee na buñ doon la ci mu jëg jamono foofa mooy jaamu yàlla goo xam ne gën ëpp ko dool ci xeeti jaamu yàlla yi defar ñam wu baax jox ko gaa yu baax waxuma jox ko ay fenkat waxuma jox ko ñi nga xam ne daggkat yi bokk lañ waxuma jox ko ñoo xam ne dañuy ñaawal waaye jox ko jàngkati alquran ya ñu baax ña ñu yiw ña moo tax mu ne wa at'imu taama yonent bi tafa ne wa sallu wa naasu niyaam dee leen julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw nit ñay nelaw rek ngay wax allahu akbar assalaamu aleykum kenn sa kartan yonent bi nee na ñett yi ku ko dappetoo boo dee dem aljana mooy di nuyu nit ñi te li nga wax ci sa làmmiñ ci nuyoo na fekk sa xol bi fas ko toggal ñam di jox néew ju doole yi nit ñu baax nga di lekk sa ñam ñetteel bi deel julli guddi mu ne ñett yi ku ko def boo dee dugg aljana Abdullah ibn Salaam nee na ba mu yonent bi ñëwee Madinatul Munawwara xadiis bi laa njëkk a mokkalee ci moom mu ne yaa ayyuhan naasu afsu salaam wa at'imu taam wa sallu wan naasu niyaam tadxulul jannata bisalaam Tirmisi bi moo génnee xadis bi xadis la boo xam ne bu wér a wér la riwaayaat yi nag danay xuutee su ko defee tamit nuyoo noonu mu lay mayee ñi lay hubbi la aljana dama wax la ko nii xadis bi takkale ko muy tadxulul jannata bisalaam noonu tamit la lay mayee yàlla def la ngay gi gën a xeexoo ci yërmande yàlla ak njëggalam ki gën a xeexoo ci yërmande yàlla ak njëggalam mooy kii romb nit ñi di leen nuyu yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam nee na inna awla nnaasi billaahi man badaahum bisalaami ki gën a yell ci nit ñi ci yàlla mu yërëm ko jéggal ko ay bàkkaaram tàbbal ko aljana mooy koo xam ne kum romb moo lay njëkk a nuyu kon loolu xam nga baax na bokk na ci liy waral njëggalal yàlla yulli nuyoo ak rafetal wax jëmee ko ci nit ñi inna min mujibatil maghfirati baslu salaami wa xusnul kalaami imaamu Tabaraani moo génne hadis bi mu nekk lu wér a wér kon wax ju rafet farax la nañuy rafetal kaddu yi pénc moo dem ka fa gën a ñaaw kaddu mooy ka gën a bon sa pénc ma mbokk goo dem ka ca gën a bon làmmeñ mooy ka ca gën a bon borom làmmeñ wu bon wu ñaaw di xas nit ñi topp média yi di wax ju bon yonent bi nee na ko du dugg aljana nañuy rafetal wax yi wax ci la yàlla rëbbee nit wa lu'inu bima qaalu mu ne ci alquran waaye waxut wa lu'inu bima fa'alu yàlla rëbbeef na leen ngir lañ wax léeg-léeg nga wax dara jëmee ko ci sa moromam nit foog na lu simple la fekk kàddu googa mën na laa tax a nuur juróom-ñaar fukki ati lolli ci safara te yonent bee ko wax nañuy bàyyi dañuy yar kàddu yi nañuy seet nu ñuy waxee waaye léeg-léeg da nga gis nit ñi invité ko ci plateau télé mu sol colaay gu rafet waaye colaayam gu rafet googa kàddoom yu bon yamu addu ñaawal na lam soloom ba mu waxee ba pare doo bëgg lu dul xëcc ko rek ren di ko ray ko benn yoon ndax penc mi am jàmm fii dañoo bëri borom kàddu yu bon te ñu ne ay kilifa lañ ñaaw kàddu ñaaw jëf ñaaw yéene ñaaw xol nit ñu bon wallahi bu ñu yàlla ru séewutoon yonent bi li may wax da nga toog ba si yàgg rek gis ko taxaw rek di lakk jékki-jékki ñu ne fay leen xoo leen pompier ñi ñëw arrosé ko fekk dafa jékki-jékki rek di lakk doo xam sax lu ko taxal te lu ko taxal du dara lu dul bon lu ko taxal du dara lu dul xol bu bon ak soxor ak iñaan goo xamee ne ni te foo ko fekk borom ma nga téye kaame di lagar téye ponkalam kurus wala mu ne ma ngay julli wala mu ne ma ngay jàng alxuraan ak nangam fekk loola lépp dafay soppeeku di ko rëbb ngir ak jikko ju bon ju nekk ci moom ak xol bu bon bu ñaaw booba noona kon nag nuyoo xëngoog ki nga xam ne sax mooy ki gën a nay ci nit ñi duut ci ba nga joxe alal mais yonent bi ne ki gën a nay ci nit ñi mooy ko xam ne bu rombee moromam nitam du ko nuyu ab xalun naasi man baxila bi salaam loolu lu jar a bàyyi xel la
moo tax benn góor dafa ñëw yonent bi ne ko jiw dafa nekk sama ngédd li waaye di ma lor mu tiis lool mu ne ko waaw te nga koo yónnee ci sa cëggi tàndarmay rek jox ko mu ne ko waaye déedéet moom daal tabaarkalla rek wax ci moom lu bon yonent bi ne ko maa raaytu alladi huwa abxalu minka ila alladi yabxalu bisalaami man daal gisuma ku la gën a nay xanaa ku la gën a nay ci nuyoo rek yow nga toll tàndarma bi sax mënoo see jox nit ki nga ne mënoo ko foofu li may ko ta lii maanaam may ma ko kaala fa bi'nihi jaay ma ko mu bañ mu ne jaay ma ko kon cëgg ci aljana waa ji bañ ne du ma ko def mu ne ko yow daal kenn laa gis ku la gën a nay ci kaw suuf mooy koo xamee ne nii bu ndombee moromam nitam du ko nuyu fekk hadis yi lay tëddee anna rajulan ata nabiyya fa qaala inna li fulaanin fi xaa'iti xadqan inna li fulaanin fi xaa'iti xadqan wa innahu qad aazaani wa shaqqa alayya makaanu adqihi fa arsala ilayhi nabiyyu fa qaala ya'ni fa qaala yonent bi ne ko naan bi'ni adqaka alladi fi xaa'iti fulaanin jaay ma ko qaala laa qaala fa hab lii qaala laa qaala fa bi'nihi maanaam bi xaftin fi ljanna qaala laa qaala maa raaytu alladi huwa abqalu minka ila alladi yabxalu bisalaami kon ndeke nit ñëpp ki ci gën a nay mooy koo xam ne bu rombee moromam nitam sax du ko nuyu kon ndeke kookaay ki gën a nay ci nit ñi moom la yonent wax waa ji nii kon nag nuyoo xangoog léegi nag dama lay wax ni ñu nuyooxee rek mu jeex ndax alquran bam ne wa ida xuyitum bi taxiyatin faxayu bi ahsana minha aw rudduha su boobaa nag nañu nuyooxee rek mooy boo rombee sa morom ni ne ko assalaamu aleykum mooy li ci gën a tuuti li ci gën a diggu doomu nga yokk ñu wa rahmatullahi la ci gën a bëri nag mooy nga ne ko wa barakaatu foofu moom kenn du ko paase moom la alquran di wax wal malaayikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin jàng nga ko rahmatullahi wa barakaatu alaykum ahlal bayti yëpp kon muy baati nuyoo yëpp boo jëlee da nga ko fekk ci alquran mën ko ci génne benn par benn kon kii nuyoo da nga wax assalaamu aleykum waaye bul wax ne ko boo koy fay bul wax ne ko alayka salaamu fa inna alayka salaamu tahiyatul mawta yonentu nee na romb nit ki di ko nuyu mbaa nga koy fay ne ko alayka salaam loolu mu ne mooy nuyoo way deeñi loolu kenn du ko nuyoo nit waaye bul wax tamit alayka silaam de boo ko waxee mooy ne ko damaa bëgg yàlla taw ci kaw say dot ci sa kaw comme ni ko daan yahuud yi waxee yonent bi loolu baaxut kon nuyoo yaa ngoog nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla sax bëggul ñii négligé nuyoo ci gaa yi dee nekk ci biir bàmmeel yi boo koy duggee sa assalaamu aleykum ahla diyaar min al muminin wal muslimin lañ bëgg nga nuyoo leen su ko defee nag door leen a jàngal dog yooyu nga xam ne feeñ na ci sunna ñu ni ko nii di ko jàngale kon nuyoo baa ngoog léegi nag dana dagan yaman ñoo ko indi ci diine ji nga def ak nit ñi musaafaxa boo nuyoo koo xam ne góor la ngay góor nga jox ko loxo loolu moo doon aadaayu yaman keroog bañ dugg ci yontu lañ waa jaahlu yaman waa yaman ñëw nañ jug leen ngeen gafandu leen yëkkati loxo jox leen ko bu ko defee tamit yonent bi daana joxe loxo waaye nag mosta jox loxo jigéen daana wax ne man du ma jox loxo jigéen man sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ko defee kon nag deel nuyoo góor assalaamu aleykum bu la neexee ngeen bokk joxante loxo mais corona bi tere nañu ko gis nga ko tamit tabaarakallaahu su ma ne bul jox loxo jigéen tamit ñu ne passé nañ loola te gis ko xam ne takkul la takkoo ko te ñàkk fay na mën naa am nga jëkkër moo xam moo jëkkër ñu jël sa leex bi teg ko mu jël sa loxo bi teg ko waaye corona bi tere na ko moo tax tere corona bi daal li mu fi indi loolu rek mooy li ci baax jëlee na fi góor ñi daan tambaambaalu ji dox guddi loola baax na lool war nañ cee taamoo bu corona bi jeexee ñu bàyyi ko jëlee na fi tamit góor ak jigéen ñu doon lëngante loolu tamit yàlla na bu corona bi jeexee yàlla na jeex ñii di tegante loxo ñii di tegante ay lex yooyu tamit yàlla dimbale ñu bu corona bi jeexee yàlla na jeex yonent bi ci njàngale mu ne yow muy dox boo rombee ci toog nuyu ko dafay foog ne sa waaxu wi doo jàmm ba ne ko assalaamu aleykum mu ne ay waa ji waaxoo mi ni ko jàmm rek la booy daw romb koy dox nuyu ko
naka noonu tamit boo rombee ki toog nuyu ko loolu lépp yow mi wax boo rombee ki nga xam ne dafay dox nuyu ko wala nga romb ki toog ndax dana tax nga wane ko ne ko boo ko rombee nuyu mu daal otom bi la may tiitaroo mi ngi nii romb dañ maa nuyu waaye boo ko nuyoo rek dana wan ne ah dafay waajee otom beeg yëpp gisut ki dara gis nga ni ma nuyoo wàccee weer bi ne daf maa bëgg a yóbbu xaale moo tax yonent bi ne yusallimu raakibu ala almashi walmashi ala alqaidi walqalilu ala alkasir mbooloo mu bëri buñ romb bu leen mbooloo mu tuuti rombe nañ leen nuyu kon mbooloo mu tuuti ni moo war a nuyu mbooloo mu bëri ni kii dox na romb bu rombee kii toog na ko nuyu kii war bu rombee kii dox tamit na ko nuyu léeg lépp civilisation bu am doole la yonent bi indil ñu ko ci pénc mi tabaarakallaahu di ñu ko jàngal ñu mën a xam li ñuy mën a doxalee suñu pénc mi waaye bu nuyu sax bul xeeb xale sax boo ko rombee nuyu ko yonent bi bu rombaan xale yi dafa leen daan nuyu kon di leen siyaara ji leen bàyyi xel xale yi jëruñoo xeeb xam nañ loo xam ne mag ñu bëri xamuñu ko kon nag nañ ciy bàyyi xel yonent bi yow daf ko doon jàngale kon nag dafa daan wax ne yonent bi daana jàngale maanaam joxe nuyoo ci ñi nga xam ne xam nañ leen ak ñi nga xam ne xamuñ leen loolu lu baax a baax la wàccee sa mbagg ci yàlla yëkkati sa daraja nga wàccee ko ci kaw ñi nga xam ne yaa leen sut daraja loolu baax na benn sahabi yi dafa ñëw ci yonent bi ayul islaami xayrun lislaam moom li ci gën yonent bi ne ko tut'imu taam wa taqra'u salaam ala man arafta wa man lam taarif lislaam li ci gën yëpp mooy joxe ñam ak nuyu koo xam ak koo xamut waaye saa yuñ demee ba nga xam ne koo xam rek ngay nuyu koo xamut doo ko nuyu loolu mandarga la ci jege gis teen ci àdduna bu tukki rek lay tegtale te loolu yegg nañ ci kon nag nañuy nuyoo wante tey ràcc nuyoo ba muy gën di yaatu ci ñuñ xam di ko ràcc ci ñuñ xamut lu mu gën a yaatoo gën a baax lu mu gën a sakkanee gën a baax te nañuy bàyyi xel liñ ëmb ci xol yi ba di ko joxe waaye dañ koy wax ci làmmiñ na fekk mu nekk ci xol yi waaye xëy na nit ki ne ko asalaamaaleykum ci làmmiñ fekk sa xol bi mooy boo sañoon mu dee boo sañoon mu torox boo sañoon mu alko loolu baaxut ci sariya nag am na ñaar fukk ñu lim ne kenn waru leen a nuyu koo romb muy julli bu ko nuyu kuy nelaw bu ko nuyu kuy faj aajo soxla boppam nekk ci wanagam bu ko nuyu ci wéet ak soxnaam bu ko nuyu jàngalekatu alquran bi téye daa mbaa xalimbaam di bind mbaa muy jàngale bu ko nuyu kiy jàng alquran bu ko nuyu ci lañ xéegal ki téye kurusam bu ko nuyu kiy nodd bu ko nuyu kiy liqaam bu ko nuyu kiy wër kaaba ga di labbay kaw bu ko nuyu demeet noonu la ko borom xam-xam yi limee ba mat ñaar fukki nit ñoo xam ne kenn waru leen nuyu waaye tamit ñooña nga xam ne kenn waru leen a nuyu ñoom tamit waruñoo fay kenn nuyoo moo tax booy jàng alquran ku la nuyu bu ko fay ndax kenn waru laa nuyu boo xamoon xam-xam du la nuyu yow muy wir dox bu la waa buñ la nuyoo bul fay loolu moo gën a yaatu boo demee ci tolamaaw tariqa bi ñaari xaaj bi ne su fekkee lañ la ne assalaamu aleykum yow nga ne ko wa aleykum salaam ba tey li nga wax génn guddi wir daw yi ñenn ngeen ne déedéet bu ca waxante loola sax buñ la nuyoo bul ko fay ndax yow dañ laa warta nuyu da ngaa bokk ci ñaar fukk yañ warta nuyu kon nag ba nga xamee ne waroon laa nuyu rek waroo tamit fay nuyoo boo demee ci ulamaawu tariq bi ci diggante gaayatul amaan yi ci téere yooya ak dem ci maanaam fatxul rahmaan wala nga dem ci tabaarakallaahu risalatu saafiya yooyu yëpp boo demee dañ lay indil wuutee ci masala moomu nga xam ne mi ngi ci kon nag ñaar fukki nit daal kenn waru leen a nuyu ñaar fukki nit tamit waruñoo fay nuyoo kon nag fay nuyoo xa ngóog tabaarakallaahu ak li ci xaju xam naa ci kartanal yàlla ak sañ-sañam boo ma toppee suba ci waxtu wi ma ñëw nag safan yow ci nidaa'u taasi'a wa xamsuun waaye loolu mooy nekk yaa ayyuha llaziina aamanu liyasta'zinukum llaziina malakat aymaanukum wallaziina lam yablughu l-huluma minkum salaasa marratin min qabli salaati l-fajri wa hiina tad'uuna siyaabakum min az-zahirati wa min ba'di salaati l-ishaa'i foofu muy salaasu awraatin jooju lakum danaa la ci wax mooy nekk suñ bopp darsu bi ëllëg loolu tamit ña ngi koy fekk ca suratul Nuur aaya 58 bu subaa ci waxtu bi dinaa la wax sama benn sol lépp li ci xaju waaye moom lii ñu génnee sorewuñu
lépp yàlla ngi ci jàngale diisoo bala ngaa dugg ci kër jàmbur nga diisoo bala ngaa dugg ci néegu jàmbur waaye dafa am ñetti waxtu yoo xam ne kenn waru koo seeti nit mooy ñetti waxtu yi nga xam ne nit ki lay soxla boppam mooy heure bi nga xam ne da waxtu fajar la xam nga nit jalañ fajar waroo koo def yow mi xam xeltu ni téléphoné guddi minuit xas passé ngay téléphoné nit ñi rawatina ay 4 heures du matin ay 5 heures day foog ne li ngay wax du jàmm jëru ko kon heure boobu kenn waru cee fëgg nit kenn waru cee dugg ci néegu jàmbur beneen bi mooy waxtu tusubaar muy waxtu nga xam ne waa ji dafa liggéey ba wàcc di def fast kooku waroo dugg ci néegu jàmbur bi beneen bi nag mooy waxtu gexe nit ñi dem julli ji gexe ba ñëw war a fatu ci seen néeg yi ñetti waxtu yi la yàlla wax ne waroo ci dugg jékki-jékki dugg ci biir néegu jàmbur mbaa ngay dugg ci biir këru jàmbur bu doon léegi tamit am na ci waxtu yoo xam ne ci heure boobu kenn waru cee xoote téléphone nit ki booba toppee suba ci kartanal yàlla dinaa la ci wax liñ ci xam muy aayaat yooyu nga xam ne commencé woon naa la ko jàngal waaye bu subaa ci waxtu yi ci laa koy farañ-fànce ba mu gën a leer ci sa bopp bi yow mi may déglu in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di del siwaat ci kar